xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Aïssa Touré di gesteur bu nekk biir assemblée nationale génn na daal di défendre bu baax kii di El Malick Ndiaye di président de l'assemblée nationale jëmale ko ci lu kookee nam ma jëndal kullu député bu daal di nekk biir assemblée nationale akub oto si li ni mel kii di Aïssa Touré ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di El Malick Ndiaye di président de l'assemblée nationale depuis bañ ko tabbee ba tey mu daal di nekk ci jiitalu assemblée nationale ne ci transparence rek la kooku nekk di dox te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne lépp lu nekkoon billetage maanaam xaalis liquide bu ñu daan joxe biir assemblée nationale léegi kii di El Malick Ndiaye fexe na bañ daal di koy numériser mu daal di am akub traçabilité loolee di firndeel que ne bépp dërëm bu daal di bàyyeekoo ci gestion bi nga xam ne moom lañ daal di jagleel assemblée nationale nit bu ñëwee laajte ko dinañ la génneel ay documents yiy firndeel que ne xaalis bi fii la dugg fii la génnee ak fii la daal di jaar waaye tamit kii di Aïssa Touré daal di wéyal ne ci lu jëm ci procédure bi nga xam ne moom la El Malick Ndiaye daal di tàmbale ngir daal di jëndal député yu daal di nekk biir assemblée nationale ay oto ne kookee ci transparence rek la ko daal di tënk te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ci code marché public bi la ko daal di jaaralee te ne lu leer ba am moom mooy que ne bu procédure bi jeexee dinañ daal di publier documents yi ngir woon sénégalais yi que ne loolee amul benn njuuj njaaj ne tamit sénégalais lu ñu war a comprendre moom mooy que ne député daal di am akub auto de fonction ne loolee du akub privilège waaye ne loolee akub nécessité la ndax ne am na député yoo xam ne fu ñu dëkk dafa daal di sori lool te pour ñu daal di wàcc daal di waxtaan ak population bi faaw ñu daal di am ay oto yi nga xam ne si lañ war a daal di nekk di déplacé wu donc ne loolee rek moom moo sabab ñuy daal di jëndal bépp député bu daal di nekk biir assemblée nationale akub oto ngir mu daal di mën a amal liggéeyam comme il faut ci réew mi di Sénégal moom moo sabab ñu leen di jox ku ci nekk akub oto. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.